Gambia, Kamashana, Farash. Gambia, Farashina, Farash. Bilaki to jawulegu. Bilaki bu ya jari. Ngo. Mana nga ko mangu wa ko mali sege ci fi wa bu jinga nga ko ne na mangi nen yen. Salam alaykum. Bu jinga ngolu. Mana kontongo. Te wa ko dadila. Wa ko dadila. Yena wa ko wa sabu de. Yina do rakale de. Mana nga ko do rakale. Mana ko nga du nga ko du rakale de. Deshade. Billahi Gambia di ngol fashala Gambia toña la fashala Gambia la security fashala toña wule babir bassa ya ho he Gambia faras kay yefu merna Gambia farasina faras Gambia kamagina Gambia farasina tiarasi faras Gambia kamagina faras ndiago man manga fiire amul regale de tikna ka ngi wax ha ndiago dawna man dawna de man manga fi ma meli sikati fi ci boda bi aha kamagina Tierra si kamagina Gambia faras Jangla man mangi yoon man ndiago mangi nuyo wa kanila yepp man ndiago ni na lenu de degu lu len te tek len di param de te di na tek yepp de amul rakare yena wak kana gaay ji wakulu ñom legi ñom kana gaay wakulu ñom legi ñom democratie kana gaay wakulu lolu ñepp wak da international sa wak nañu ñu ne te Gambia legi a teje baro kano yena mako wak de Yeah! Dayna West Africa tassina. Man ma ko wax fi may le chek ci boda. Man kamana, man du yusu. Legi man payna, man wakuna sa. Man ndiago ñunu wakuna sa. Ñunu lef na Gambia. Parce que lu kaw ba tara ya kufumele. Ba tara ya démocratie. Lolu mo takkor ñunu wak ñunu lef na way legi lef lu de. Ma ngi fi boda, mu ngi ñew sa. Parce que yaam nga ñew ñu mu yaam nga ñew boss bu nga ñew rek ñu ñu jago nga dem rek ñu nga dem ci souf rek du mo kara mu tees mu fetal bi mu kol ko bu baax kara mu feug ko mu kol Gambia bari na tariki babil bassa yaam china legi wax len ñu jago ñu wax na tok na kay wax na kew bari na fi kay kew bari na Gambia ri rek eh boy bu fumu dem yow bu ko bu ko na dem combo ah bari jago de lebe bari jarum wo ma de gay yi ngay reey rek combo reey gay yi ngay reey rek ñi ngay reey rek bari ngay man bo da sa legi man gay yi ngay paré taw de dama wax deug de babil bassa mu ngay ñew de man ma wax bo da fi tok na de jago mako wax ha gay paré na taw de lolu taka gay bugu na jakkasi bu nemu pamu rek gay yak gis won wak na le mané jago man wak na le mané le ñi ñepp criminel mako wak wesh ak na kara wesh ñew le mané tissona comme ko yene wak na corona ku tiss rek yow corona abi fania amulu de takaw le nak sen jassi Gambia from carton to koy da man mako wak babili bi ngay ñew de gay ñi ngay paré daw de ñi kam na tissi da ñunu ñak Eh, hey, tasio. Deixa ali.
et puis as un colonel bleu centre ndiako mako wak fi may 6 ken bu mu regalé gaay gisina yengal gesse be gisina ñi man wakona ñi criminel bu ndiako wakna wakati yef wakna beto la wakna djiba ko lo wakna djé djame djilanko wakna ko ogashani wakna wana man soldat wakna ak kan fodé thor wakna BMC wakna ak kan gayu bak prof baji wakna ak yankuba jamme fele lameng wakna about airport bu gayu wak attention kawma fake ginga kabene kisina ñi man wakna len man wakona len kana len de babi li massa mu kansele mu ñew kansele bu ñew bi bu kana bu kansele ñew bi de kana mu ñew de way bu kansele lu ñew bi mu ngi tok fofu rek bus fu nek man mako wak kibar jaw ba man jago mako wak tanku ñi ñi ngi ni ko ba adama baro kuru government kamasha ñu ko kamene government mo fala kambiya jaw ba ñi ngi ni misli adama baro tanku ñi ngi ñi jega adama baro ñunu kana kalak de man wak na ton jago wak rek ni wak ha jago mu wak mom bu mandi rek mom wak rek man ñun ñu ndiako du wak du mandi pro tok rek pdc de ñun kambe la gis ñun gisunu kana bu yebo gay wak ndiako tribalist la gisina man ni kawma net gisina ñi udp kafo tole kafo kam gisina trc gisina trc gata gay dañu wak ni rek ak trc tole kafo la man bako wak ndiako ku mu nekkule wu yakam tole kafo gambela jow ba ha ni bo kol sa robel kafo ñom ñoo lidi 22 years nay tin ku do ta ñan ñoko kosso nit yi bari re na re pour ñoo re president mom sa deschan babu le sa du ko fekk sa lele mo ngi aw chat mo ngi dekk mo ngi dem tukki gaay wacc sa ñom deschan lolu tak 20 secondes jolay mu fumé dama ni jago man olu nako kisina dafa dem kisina demna 20 secondes jolay gaay wakna demna 2 years secondes time ngay ñew de rps ci ko la blo set man na jago mako wax bo da 22 years na wak de 20 secondes jolay mu fumé gaay ñi ngi ñewati de kam na ñew na na gaay lakasi jaan dulu lakasi jaan election sacha ñew mu takaw coup d'état bu mag bobu moy coup d'état sa way bu ñew ni bu yebo nga takaw bo day gaay teggilen kisina RPAC lu tak gaay mënul kek RPAC dalay wax parce que lu tak gaay kamuñu parce que RPAC wak kat bu nga kamé ya nga wak atoujan toujak ya nga sagandé gambia ya nga bugul gambia ya nga wak lu tak nga dé assé gambiens yow jangna ginaaw yalla kan mo tak mu janga RPAC ak ya jembe ak kan docteur ci bo gis ñu nga kamné ñoo ñu légui sa docteur ci légui tegna gaay ñu ngi pengu dé ñoo ñoy sokonu demay gambia la jaw ba ñom tamene kumu gis ku nga xamne mu ngi atou jangatu jang bayta la wak nako de atou jang tu jang mu dug mu tebu kess mu tekaw ci bu fu set mu tekaw fu nga xamne mu wak mu amurat mu wak mu tekaw frafet mu wak kan mo ko defari babli massa ak rpc nit bu wa gis imam soko ni imam yi ñu nga xamne ñi ñom ñoy imam yi nga xamne bayta la wak da man waxuko de bayta la moko wak ñacho lo mu wak rek amra sali ñacho man mako wak man ay defane yo wa planati match man ndiako mako wak tegal baram teeti na deug lepp ha ñom ñoo wak man ndiako tawul kay wak na ndiako tawna ha tapeti la mom bu ngi bo da mu ngi wak lutak mom di ñoo man ñew na ka rek bayto la manako bayto la and na ko mom dem julli juma te luna fi rek dem fi te bañul sa ci biire legi lan mo xew walu tajelu kene degul tara kene gi suñu ñun ki singan ñu bare ha denga man dina wak man ndiako man de kan mom mom kam ya ar kanan jago amul rayat pour toko gambia mu deg benen batare ding bayta la wak na kum ne kan fatou timu mu ga kam ne foré nas nga kam ne ñunu yene manding dina jek jago fi ñunu bi ni gina bi saw rek fi rek kine bi saw rek yene fan la mali wani wi ko bala mu wan mor ci sa bala mu egg fi gambia tous bon for nothing da nga fokk de ñun dina ragal yene ko lal kam nga la tak mu wak len rpc amuna barake tepp imam nga xamne soko ni imam takaw da mu tok fu set wala mu dugu moto bu nga xamne bu kess
buka kamene boko gisee ta seeram dina daw sa kan moko defare kan mo tak mu jang ba mu wak kan mo defare imam kan mo defare islam ak christian chum fi gambia ginaaw yalla rpc ak babli massa legui yenn lan mo tak sen yaayi sa ñom sa sen yaayi sa ñun mi nek robel kefo sen yaayi sey ñep ginaaw yalla ñu kam lan moy makka sa ya babli massa ak rom babli massa christian yi ñep ñu nga xamne dem na rom sa ginaaw yalla ya jëm ak babli massa ak rpc legui lan mo kew yeen mu tan ha dañi wak lolo tak kisina robel kefo bi tolé kafo terar ci tolé kafo man do la wak légui dé gaay légui du tour bobu la lay wak parce que tassima waaw légui parce que dadi do sosey baaki wak nañu len ni yenn mu ngi def ni terar ci bobu sen kaw la mujjude bay len ngeen dem wajibi pabli massa ligéy na légui yenn tabat yiñu nak ligéy len ñu gis gaay gisul légui gisul mu ngi ni sen kaw pabli bobu wara wara dé fi ku ñew rek gaay ndessat ah sama sabali man ñom ki ñom pita singat ci san kay bubu pita singat mu ngi feulé saytu soma kay mu ngi yëngal gëssë probéli bu nga wacc rek gay sari sen day woni bay won ñom ñepp ñu rabas bubu jek tak légui gis nga gay recha robel kofo 22 years 19 kurata gay ñi nga dé ma lay wak ñako mako wak gis nga terror ci bi gay ñun ñu ngay car gis nga sénégal tassina Sénégalisi lu mu doon ñaan Gambia tassina pour mu kew fi Gambia gay sacc suñu alal reey suñu établissement yi yépp suñu officier yépp comme Guinée Bissau ñom lu lañu non ñaan Gambia légui gisul sen kaw le mu ja li lan mo kew wak la té dessina Sénégal dessina dé ñu dé mu dé pour Macky Sall ak people Sénégal ko la mu wak la baytu la wak nako kisina tank gay wak Macky Sall demul ci Babili Massa wak ko man balma ak ah mu ñew takaw foñu mu wak man balima ak kisina jolay paré na ci ki dé man dana wak dé pour Sénégal té dis jolay paré na bakki sal yegg na té kété yépp mom kisina ñu kék Macky Sall paré na dé ha man mako wak tassina Sénégal tassina ha tassina dé nañu dem mako wak ñu dem kisina ñi ké babili ki du jola bu nga kamne bu kamde jolaay dañ ko pouss mu ñewul ki president yoy de ki gla de from Gambia jolaay ñata ket mu nek ci Gambia ci West Africa ñun ñepp seen yaakar ki la ku nek amul jola bu nek Guinée Bissau amul jola bu nek Casamance amul jola bu nek fu nek Senegal sa jibiri sa chereri sa ya jëmel ak ma dama la wak dam leen wak de parce que yeen kamul leen fo mu ci deug chereri ak jola kek na bizaki wallahi taala li nga ni organiser ni yeen tole kafo ga adama paro mom government kamacha ak ñom ñep lu ngeen bëgg organiser at Youssou Gambia pour Youssou Gambia pour Tassi Casamance pour Tassi Gambia sen kaw la tam man ñun du ragal ñun paré na yag na parce que lena dañ ko wax ñun tola gaay ñun jago ñun kam nañ le gaay du toñ gaay buñu bëggul xana kam la ñeen sen kay rewmu ya jëmé dina wak yow tay Gambia yeb dina te tegalen baram man jago mako wak teglu len de bandu saga de wak tege man Gambia la gis man gisul yeen man Gambia la gis RPC la gis ak Pabili Bassa yam Seyna tuba bi munul ku dara ya jëm attaque ko ñunu jar na ñun ñep Gambia yeb ñu te wakuma surtout ma sa arrêté ko ci ñun dafa jar ñun Gambien ci yeb ku rek jigen ñu te du sosey yeb de sosey poné ñi nga xamné ñi ngi fité ñu kuru atama paru du waxuma ñoo ñu dé sosey baaki ñom ñi ngi fi ñu paré na kay waxa travelis abulu dé ñom ñoo travelis sosey baaki yépp dem leen espace nga gis lu nekk fofu espace dem leen fa nga gis nekk su ñom amulu travel fofu sa du dëgg travelis sa ngeen na ha yeen dem mi ngi ci dëgg na ko dé ci net bi sa gaay wax na dé ñu né ha gaay dañu bëgg gën suñu Gambia force pour me ci ko ak Sénégal ici force pour dem attaquer Casamance bismillah musumuna man mako wak fi bo la mail 6 kamna kana soldat la de wakuma soldat réel soldat Gambia ñu ka bari ñun ñol ñal yakar de ñoo ñu kenn du kalat lolu sax ñom sa ñom ñoo tek sa gaay du dem sax kenn du Sénégal du ci ñëmi la kana ñu ñëbi gal Sénégal ñu dem ba Sénégal ak Sénégal bo def fo wone monde après ñu dem Casamance ñom ñu ligëte ko fofu way bo da Gambia
billahi wallahi tallahi kumu jemu lolou sakam kam ne niata jola degna kay internet ka ka be fo fania ñol be ñom kay wakna ñu ne ha ñom kay kisina sénégalais yi ñu duguna guinée bissau atakana kam ban kam sa gay atak sénégalais yi ban kam sa atak ci boda guinée bissau waklet hey ñu lu kenn du nak ñun ñun sa légui gisso ñom sénégalais yi sañ ngay wa gay ñi ngay dul ci duluna kam bu nga kam ne len fekk na gay yeb transfert na dem ye kam na gay ñu ñu nekkun fofu fu mu nekk légui da nga ko gam atak len rek sa légui sa bo fa lef won wi sa bo dug neeg bobu da nga kam ne fi neeg neeg bi nit geegi na fi surtout ma camp ko len bagage yi nga kam ne yeb ndak na ban camp nga musa de gis kek nga kam ne yow da nga dok ni di fi ni ñi di la gis ya nga dok comme ya nga dem secret pa fa la fa mu fo mu ci gis lolu hey gambian ko lu amanke ba tarawti de gambian ko ñaayele fa de tanya wak degete man njaagoti na tokkati ñun suñu ami le gem suñu police le gem suñu NAE la du SAS de bobu fu bari kete fek SAS la de bobu sénégalais moko ko créer de ñun la wak man njaago la wak ñun lu tak ñun ñu kam raid ñu ko kam na ñun ñoo tak ñom ñun ñu am raid ak fiti pour wak pour dok gambia fi ci jamu ñoo ngi la wak wak ma sol jalla ñoo lo de sol ta la ñoo lu de ñu nga kam na robel kafo de ñom bunja jabo ñoo lu de man njaago waxul ñoo ñu de ci réelu sol ja gambia ñom ñoo ngi la gem suñu gambia force la gem suñu ami la gem suñu police la gem suñu NAE la gem suñu fire service la gem any service bu tak ñun ñu dok mu am fit pour dok ah amulu tribal ci ñun suñu gambia ñun kam lu lolu RDC kam lu lolu jolay kam lu lolu te nga amna ñeneen ñoom ñu wax ñoom jogina banding mali fele ñoom wax na ñoom ñoo kam ñoom ñoo wax lolu ñun nak ñoom ñoo kam ñu ngi leen kar ñun nak njaagoy ak sosey baki gambia yi ak teti yeb nga ginaaw jolay ñi leen kar fu mu toge rek ñu takawna al ñay le gambien kon aviation ko dal bu lo sété dara du kew gaay te ñaw wak rek fek dem le yu su den gambia ma ngi won man ñago ma ngi won un ma ngi won fek equation ma ngi won african union passion ñu lu gambia kek musul am fi 81 la am de te tiara ci bal day dia ila la trc adama kay leg ñu ne len tole ka fo ñodu kala bu tok bu ko fi sere la da bay to la lu wak bay to la wak da al mo roso day dek ta la yow tak na gambe ci legi ñayi la ta ha Mamie Massa, ya am Cheyna. Man jago dina nuyu yow parce que ko yaram mu tang sa. Sumu yaram mo tang lolu tak mu am kamna. Waaw way man jago nuyu na yow yeb RPG yow Mamie Massa ak sa executive bu nek écouter dina ak sa jati sa ak Massa kew bu kam fofu nonu. Yalla ñoo ñu te yeb yalla balé len saragal len bu baaka baax. Ñun ñu ngi la nuyu bu baax gamé ci ñu ngi la card. Mamie Massa Seigneur dina doon tarek mu nga kamene tarek ina bu nga kamene ñi dañuy wax sen dom di wax ba aduna tukki kenn du mu xafate ko c'est ay china logo de wax na la ni legi anamo baytu la wax na re wax na de kew ki bari na gambia legi ñunu legi dañu mënu wax sa legi cëpp nga kamene de na gambia ci adama barakof men moko rey legi lolo wa kon ko yeen mune yeen trc yeen du tass bobu kon lepp lu kew mu am fi lolou musul abo jabono ya jabé dé ay rébi ay réb ay réniti ay sacrifice nit gëli liir jambour sacc ko lo hôpital mu yeb ko mu def ko ci fas mbam nga xamné mbam nga xamné bu kep carré s'arrête mbam bobu non gaay gël calé bi mom déwlu sa ndugul ko fa mu ñaw mu dugal mu sul ci tfs yi bangil bu nekk feulé bay bangil city sen ndiago ni na la la ilaha illallah sam ci din sar ndiago ni na la re yena nek gambia la kano leg fu mu nek ni yen wakati lay gay ragal na la yen de ni mu gele baytola al mahrous sam ci din sar capitaine ibou diallo us
ak ñun ñep ma ñago ñu la leen yeen yep gaay yeen nek bu leen ceci la de soko na ko fumé yeen la te gisina man waxon na sa gaay jane gisina gaay waxon na jane commission ah sams baytule baytula commission mi ngay ñew de chef jindi sar ak baytula ñom de tigna gaay ñom tigna sa gaay interior ministre gaay waxna de boku buñ ko jox de gaay man ragale na sa geegu bangelo bi gaay waxna geegu la rek waye koku gaay buñ ko jox interior ministre jamono bi nga xamne mom mu ngay stress gaay bu ko tej munu ko tej ñu ne kan lay seen moy turam rek ali buri rek gambia dana melni gaay dañu rato yeb dina setu wich parce que gaay dañu wax dafa fey ko te deg la yam sey na dafa fey ko parce que ñi bo le reey sa bakna parce que yubuna gambia ngalañ waaw bak man nga ko bo da fi ba gambia la wax ngalañ gambia def na ni gal la legui gal la gisulu amene yenen gide jigeen ngay wax ha ndol fa malon fa yen tol nena na masakendo babili masa ayna ekotral gine abe mol soladje ko do lantol bi jambe tororing atelen tol fa sa ba gambia musol bi afele ngim ba tarol yen tol konfandi yen tol doya yen tol dunna dingol doya duni akona ngay ko detti de karlen de yen mo wak gambia kuto ga ci gambia kuto baytola wakna muné gay wakna ñune baro kanjo jolay lek nak numu wak de ka be fo radio ñol wak na de ha ñom international wak na de ñune ak bantamba ka be fo bantamba gay wak na de ñune ka baro kanjo jolay lek na baro jakato jolay lek na ak sereri ak yeneeni keti yeb ak ñu wak ñune baro supomo ha karatu baro kani baro sa futana kani baro baytola wako legi baro mister baro president legi kara man baytola man dina sponsor yow lu nga xamne sa yow sa dina jakale sa mu jek wak ji jek sa jago mu wako moy lan ko ne ko baro kano guana baytola mu jek ko baro bu ne ko tejala teje legi mi ngi ne ateye rek ek jolay mom lek na jakata ñom ak sereri ak yenen keti yeb parce que yena wax mu ñom forena la yen mu nek lansarakendo fek lansarakendo tous bon fon noti day la khayla la ba do la wax na tori de mu ne tera ci kafo mu ne kafato dingol ba tara dingol mu ne bori kasi dingol bula kasi dingolu forena dingolu mune ku kota bali dingolu mune loto sumuna dingolu mu las mune robel kafo mune 22 years atak bu am gambia fi ñom sa debbe ñom sa wax nako sa ñom la wa sa kamara wax na mune kudeta la 22 years nantin kudeta bu toj gambia niti rey na nit ñeñene gaay terar ci legi jek na loto mu tuddu le turu bi ñom ñepp imami ñu fa nek ak forat ak ay ki fa day fa nek yeb ñu bok ci TRRC bi yu bu nonu mu ne gambia la jaw ba robel kafo gambia la jaw ba deug la man bobu man ja ko baytala bu wax lolu ba dama wax mer ba dama wax baytala ba bu warul wax lolu waye gis na man ja ko setina deug la mako wax yes ñew leen fekk bo da ja ko bo da ñew leen deug na sa gaay dem na jamono yele sa ay nit te gay re fan digna ko sa man ya ko degna ko de international wax na de kabe fo ñol wax na de ha kabe fo bantam bar ñol wax na de ha man wo man ja ko dina nuyu gay yeb foren asi yeb man ja ko ni na lesse alba tarama baytola mune alba tara ngo mbay fall fancy club mané jago nuy na len yeen yeb ñu nek ci biir forum bi mbay fall fancy club nuy na sa mom sa borom fall mbay fall jago nuy na la bu baax ak sa executive yeb
ak gaay nek fofu yépp la sara kendo li yépp bugu ne ya jëmé bugu li ya jëmé ndiago ne na assalamu alaykum bay wa mbay fal fancy club ah mako wak boda ndiago ni leen de ku farasul yow ya kam ku faras yow ya kam yene parce que yene wak gambia kuto dessina de hey la ilaha illallah dessina de ku kata bala ding bay da la wax na ku kata bali dingul ah mo ngi ni legui mo ngi ni senegalais dessina gambia gay wak gay ñaan gambia lu ko rakew gambia yalla mu delo ko ci ñom ha moy legui senegal faras te dessina de maki gisul lu dara sa dessina de na ngi demu de ay jago mali sek ci fi boda babil bassa ya am cena jago ni na ci executive yeb gay ak contane ñu ngi la car amulu ragal amulu delu ginaaw bos bu nek ñun ñu ngay dem rek ci souf du mo ay jago ni na forum ci rps yeb gora ko ci gene executive yeb piaro ci yeb chairman ci rps yeb from carton tokoyna ndiago ne na assalamu alaykum gora ko ci gene ma nga nuyu yar warar crr lrr fu nek ñoomi banko bu fan albadari ñoomi ko assalamu alaykum te ku fa bakar to mbon jatt ndiago ne na assalamu alanko al nanang rps ko kalbato rps ko la blo santo amulu ragal di sel fa bakar to mbon jatt waji nak mom bu sa su nak yang tok kam na mom fu mu nek ni Fabakar legui ruwan moko dawal legui lu muy def ni tey ko de ruwan bi moko yobou de waw kol ko rek fu mu nek mu ngi tok rek di kol rek te mom jata jey musulu yakabti de gisulo legui gay journaliste gambia journaliste nga gay wakna journaliste gay legui ragal na Fabakar to mo jata bo la laj man ndiago dina wax lu kew amna kew kew international wax wax nako sa ni jour journaliste rpg journaliste gambia journaliste ragal da Fabakar bu mu def press conference rek diga deug gay di wax ñom neen de journaliste de diga deug ñu wax ha momo ya long ite ibe mo fola Fabakar ye ibe mo ngi ninka la Fabakar ye ya long angi ninka wala ni ma long na ya angi ninka ite ye mo moy ite lam de itol ten de ñu ne dafa gel tay mom kene sa wax na sa daf la tontu bu nga xamne yow sa dafa gaw gaay je ragal nako legi ha las bom sel ñu la kar Fabakar bos bu nga tok ni babil massa bos bi la ñew bobu rek la gaay yakamati te mu ngey ñew sun bos bi jata jey ana wa bakaw rambo jata ndiago ni ne la de chat bako ko leengal konto ndiago yal konto Baitullah Al Mawrous Forum ndiago nuy ne len force wen phase 2 ana baitullah 100% lande mbaji ndiago ne na assalamu alaykum ana rahmatullah ana janke sniper smart green guy security rps ndiago ne na len assalamu alaykum ana pa matar stech len tegi len bunte man ndiago mako wak fi boda mayli chekci tegi len bunte ga ñi ngay paré daw de man dina wak de man ndiago du wak nono wak bu nga xamne wak kencheng de ga ñi nga ñew dem de ya babil massa ma ngay ñew de ma ngay ñew de fani de fani la de ha man ndiago mako wak bo da de ha ya am sheena day dok illallah ko fu men kamasha kamaji ko fu men kamasha kamaji man ndiago mako wak ko fu men kamasha ko fu men mo fala legi wak len comme que yene wak na ndiago ha beuri wak ha legi anamo wak len ana wa trier ci jotna ki nga ci port deug na ma nga gine bi saw de parce que gaay wak na de baytullah desan yow tak na gaay yeb ñay la ta legi ñep kam na ne ki nga ci port bi saw gine la mu ngi gine bi saw legi mom bay na gambia deug na ko de ka be fo ñol wak na de ngo degna gambien ci gaay ñi ngay wax ha ñi government kamasha ñolu du government gambia de bi du government gambia de dama wax deglu len de government kamasha ñolu gaay ñu nga xamne xolul gambien ci soxlalu ci
kala tout ni ya mon wax na len ni sen famille yep nekul fi ni paré na bo paré pour taw lutan ñu gëna sen famille ci yep fi légui ñom ñom ak chakay kisso lolu tak gaay ñe ñu promote chakay ñom ak chakay légui ñom bo ci bu nek ñi ngay fanane sénégal bi ci bari anything ñi ñu ngi len di call rek ñu lu ragal lu yende pour yene no deti amul ragal gaay tegg len bo day sénégal bi tegg len fep gaay ñu nga ñew daw ko fa mené kamacha kamaji kam yes yewulen yene mo wax fek sokku fek corona legi ñewulen fek ñako ma manam fi bo da fi ñewulen man sabi sa dem na sabi keun cigarette sa man dem na sabi dem na keun ñom solo touré man dem na fa legi lan mo kew dem na ci imam isa balu tojel imam ajuma bi la ci juma bi man ak baytu la julli na bangelo kum neexul yow yakam legui ya gay gis ñun kiss na yedd deug na seng ne mamadou jobo da ajp kay ñu ne de na de deug na de kay wak na ko de international wak na ka be fo ñul wak na ñom ka be fo bandam ba ñul wak na kay wak na de ha iko ñu ne ah ba mamadou jobo de na mom legui bay na ñun gambia ah ba to la mu ngay yow de wak na de man dal yalla mu yeram ko mamadou jobo ah ma ngi ñaan yalla mo bila buntu arigana way nak tas yo de baytu la wax na de li na legi ni ñi yeb ñi nga deglu baytu la lu mu ñu wak parce que waxon na de wak wakat wek ha ah mu def gambia fa tasina parce que gaay bu mu dem ba ngay sponsor tak chaka ak ñom amul lu mu def cigarette ah chamu la katé yalla ñi yeb mu kalak ñi ñu nga xamne ñi ngi misli adama bara ko met bi ñom ñepp ñu kalak aduna bi yeb bu setan de ñi nga ñew daw de bu leena gis ni de deug na amna yeneen moto gaay gelli na dakar moto yu nga xamne babili mass moko mom gaay yubuna moto yi fofu pick up yi ñi watina ana nit bu nga xamne yow gelli na moto kay gambia moko mom kay nako ci sirati banka ba banjulo way dedet boda afta yeen ngeen dem mu delu wat xamna ñi yeen degulenta la sa gisina desina ñi kassara bu mu kassara mutu yaaji me abakas yaaji me ak sas government gambia ñi bu su bu ñi dem xamna amna ñeneen nga xamne bu de yeen sponsor na ñi sax bu su bo degg ñi lu ñu def bil dak wala tala musul ci ben amul amu fen ci ben rew sax xamna bu kérok amna ñeneen dina duggu ci force bangul force yi nga xamne ndok bu selim bi fu mu dugga gaay fu fu la dugga pour neubatu parce que lu mu degga mom xamul nit ñi ni lay mel ñi ni la kamasa mako wak kamacha ñew len hiss e kené defal ni hiss ma ngay bo dalé gi yow yeen légui bay ñu balé di man ñi ko mako wak ñew len man ñako ñuna wa kasakunda al ñaayele ma nga neew gunjur carton kadiba ñako ñuna way natif apc ñako ñuna ñep ko raga ci gën ñom anti kacho ñol ceci len dé ha ci e kadiba ñolu mortagna ceci len man ñako mako wak kadisi ceci len dé ala bu lo santo yenn sokono ko fmene yenn la de amul ragal de ha de ngay dakay ñi yeb bala babil mesa mu ñew fi acha deug na ka ñinga waka de ñi ñew lockdown acha bismillah musumuna deug na nitu ko xamne buglu cairo koku bu ko wax bismillah rek de na dang ko ñaanal jama de dang ko wax bismillah musumuna ha ma ko wax boda musumuna tishan gisina bi mané jago mako wak deglu len dé bo da mayel chek sé la nek dé mané gambia force la gëm mané aming suñu aming gambia aming la gëm mané suñu police la gëm mané jago mané suñu nai la gëm mané jago suñu fire service la gëm suñu troxkaya any service bu nga xamné mu ngi tak tok gambia fi mu tak ñun mu dok mu amu fit pour wak ak pour pouf sa billahi wala ta ñun ñu la gëm ñun gëmul robel mané jago mako wak dé rebellion kafo terror ci kafo tole kafo ñun ñooñu forenas la ñooñu sax yengalu luñu dana ko bëlen yeen babil massa mo may yeen jam kew bu kew gambia fi yengal pour bal mu taka babil massa ne jolaay ndedet bugul rew na nga ne moñu mu andak yalla te mi ngi ni proof ya nga ne yene ko ya jëmme dalom sax dalom kisina non non dalom sax waxul sax kisina ya jëmme do mom bu nga buñu wax mu xamé mu ngi am ben kaj bu ndaw kaj bu nga xamne bobu
xagne de bu ndaw la de waye boko laalul du laal yow bobu mo gëna yene sa kana kam len rpc sa yaajem waxon sa mom dafa no dafa no palu sa mu wax nit ñi eh wote len mor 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 kam len mor bu ya eh bu ya mor mu ne leg wote len bu ya asé eh mor asé candidate rpc gaay dañuy taw dañuy kam ni babil massa bo moté mor babil massa nga wote gaay dañuy daw bay rewmi waye dedet babil massa ne ken bu mu yëngatu adana la ko yalla suratul rahman bayta la mu wax suratul rahman kana kam len bayta la mo tak jamm gambia al mahrous mo tak gambi legi gambia mi ngi ni legi ku deglu bayta la yow do munu lek gisina ñu ay kam ne nit yu bari ñu ko lu man international ko lu sak ñu ngi wax ñom munu lek parce que bayta la anamu ñom deglu bayta la du mu am appetite pour deglu audio sak hein dañu len jox al mahrous omar sani o hanken wulu ko yole ho ko mo bole muki ani le sembe a jole fulel tanu hasa ko jole tam ko jum mo fo bole muki o hanken nga at jamil sembe e samay o jante ni nga at jola dane dan ni ngin taji bekal dingande fo ni ndome wala ni ngin to ni ngin to e di ngin taji bekal dinganden e susana ndome wala dene di ngin taji bekal dinganden kasa salam aleikum sadiña jo ñooñu area yoy yépp ñu né yow dañu tégg bot ku tégg yow bot kalak mako wak wako na la jola ay parana gaay ko gisina track bi mayna ko yankuba interior ministre bi ci batala néna parce que man networkum la yus mune ma may la bi track bi déglu ko mayna la ko ak kan Ousmane Sow ndiago néna mayna la bi ak kan Gambia force sen staff yep ndiago ne la mayna len bi ngeen deglu ak kel ñun yalla yaakar ñun yalla yaakar suñu Gambia force ñun yalla yaakar lan la ana sénégalais bu jangat ce gambien ci lu mo wak fétal kana du dulu hey a private you Gambia force ndiago ñu ne len dama kek général de planète mass kou mu nekul yow yak ko rek ci gëna ñu nek ci force Gambia force ndiago neena assalamu alaykum yalla bu guddu fan kenn du defi ñun ñoko wak ñege takaw defan yeen defan ñun Gambia la gis ak yeen ak Babili Bass kou mu nekul yow yakam yow ya faras mako wak boda mail check baba Gambia people RPC supporters Gambia supporters Gambia Gambia people God bless you right now soon Babil Massa must come. Ciao ciao bye last bombshell wrong al nyaayele assalamu alaykum wa rahmatullah cope douane gambia ni na nit ñi ñepp ku nekk turam ak santa mang leen di gërem di leen santa bu baax ko do sirif ni mbaray non sama ndabe ñaadi le albe fay ni ne yo bi yo kay ngay ni lañu audio le wul tañu la de ñele la ka ciabe ku mayare ni nak definitely yes mano ñi même folota analysis seul la ala kaja ku mara do yalla wa rebadi mo na la choice lem comme ya quand même fo usen dabo la quote drom yeah wala ko kayes ya fo ñame ko ama usen dabo lo fo waya usen dabo la political history ya kisi kisi janiate ba la candidate au support la wala meilleur programme ñi host ngami rebe do ñi besoin support bari am usine la political history amakisi kisi bake you understand me Gambia to nyale be falandro adum bantalang ko to nyafo nyaonya ndel Gambia di wol fondel nga to nyafo nyoy folo zen because même mo jamme ita forcer to bondino la politico kono comme ni me political history ni lo kol ni keta nyame fum futatam be dinkira mento ka jamme chunchu ka bondi politico kono at the end of the day yena foko no sa en bayra ay man sa akele ata nyante foño lale ay man sa di no problem wo is jamme la independent decision olem but hani atar wolebe kala be fa bakari le tambindi la ngata election bare ka foko be lala UDP le ka ngata election ola never in fact Poitiers, Melbebe, Gambia, Bangkok, including UDP. Because UDP,
political analysis ni kake thoroughly. Yalla Modou Sabaly, he's doing good politics with UDP, but logistically amantra UDP la demarcational dikela comme il a parti faram faranta nyamen, you understand me? Although psychological mobilization abi wala, but patiol be yalla ne menatama bari pati lete caring wala pati nyaton kala te caring me yalon ko ay wo kado play nang for the APRC itel be yalon ne ko absolute power to go to elections will be APRC le block on. So near wallong, you need to approach them. APRC titamo approach lade. Itel le binaye mol approach. You understand? Because all these things mele alongo institute comme o mando ni avanyamen kasama sinkoni. Tombi tumando bi jate malon kol ni fonl institute ta nyadi le comme TRR senior jane commissioner and you know other kinds of tyranny menketa bankokan from 2017 kanana. Even though honey adama baro moto fala, you understand me? But UDP, after knowing all that, it'll by now it'll yalon ko ila parti param farantale it'll nyanda o kado plelale the card to peace and reconciliation UDP nyanda o plelale, but they also are feeling scared to play that card because TRRC is on course and TRRC is one of their brainchild may yalon ko. They would have been banking on the TRRC to see the damage done on the APRC. So logical calculation on mote bolan nang dinkira koten to ayentilal political logical calculate mole. Then the other thing is jamme asediae I see back to power adung asembo babulle afero babulle, you understand? Then amol babulle. Whether the international community like it or not, wo manke wala hajit. This is internal Gambian issue. And this time, comme governor Jamen, Jamme is an expert when it comes to national security. National security do man na ka fu ko nga soja role soto, wala nga security network system o da male soto. No, it's beyond that limit. Ndel mel bebe diam kam politiko kono, ndel la calculation o ka dan dami o, anin Jamme la calculation o be dami o, biti lola. Wum fankaso ni you know farabulol tema zet. So parti te je me yalon ko ay o kado plenang amanke GDC te amanke NPP te amanke UDP te amanke parti kotenti izen itel be fansunku interest te secondly ndel tita under all this kind of suppression at the end of the day ngana surrender to back someone to go to power. No, somebody must come forth. Billahi ni jamme mantalo la be fa bakari tambindila fari fa bakari ko no amal la fide ngam moko ten jibe me yalon ko he deem fit wala jam anyway mala fi ka jam fa ku mo nyum fangona because jamme bring safo year 2000 kono ate mo so to me yalon ko ala main kono me yalon ko you know at some point al after wala ya succeed bari gambia rol mo wolon nak ze mo ngo kling kling nalle wolom fa okay bari bi political puzzle be dame ka puzzle ñin dissolve o manke chaakan kuti de tente nak ala ya long because ndel ko ni UDP la sweet talking ne bita nga adama baro bande ngo no ni adama baro la molle bita sweet talking nga banko ta no wo be mantantel solve la amanta mo la problem solve la de because the point here is itina no la yentilimbali ya foka pare at the end of the day yena foi hey no ntel boy ntel tambita woto le ka illa illa tambita woto ne then international community bank regional community bank ibele be son nani nako Gambia la peace and stability abe APRC le bloko no bring 2016 kana ko bida. So ñil ka membe karab karab kunu mba mo kan sam sirin ba fokan ko national security Omar Faye ba fokan ko national security policy wo nene man soto ngameda security policy bir jamme bitaye wala advice adama baro ama faye ko entela security tactical tade bare ay advice men that is logically security policy so itel man wo beta mandino say liro binan futala taw may ko ah sayankay ay yena ye bampun kan wala no
Ignante fang disassociate lale with Jammeh. No, we cannot. We cannot disassociate ourselves with Jammeh. Jammeh is a pride. Is nko na banklem, na reserve banklem fang. Gambia la reserve bank mu Jammeh le. Man sa hey, yalo ni be banko sambala pour banko eta nyato ku. Ila man sa mem botana je. Hani America ni ajibe Trump ning Joe Biden imanyo soto kula nyawanya. But cool bije melia longpo Joe Biden have to undergo through that process even though Biden Trump be findila ni Joe Biden man nyoje nyato nya ima handin over soto no but cabinet bije le melia longko ani wolle betala kol kono e kol faram fanchaye adam barodu ma wosoto so momen ma wosoto ndel nga man sakundalo nyame nga Gambia la kol lo nyame Gambia la internal affairs na external affairs na everything regional affairs molo nyame ngana Hussein Dabo my party Khalifa Sala every other person me o membe politique kunda kono bi outside the APRC box momo be politique kunda kono ngo nsen kalino la mari man technical londo soto abenna banko sambala nyame ka wutundi fank simfa killing amama amari tije because directory lebe Gambia wo directory ni te naray mom follow wo directory la rek you are going to fail you understand even Jammeh I jawara la directory tale for the first 2 to 3 years I wo directory tale bare you repeat la platform alto ni tata je Jammeh la enabula Jammeh la mofa Jammeh la tajirante Jammeh la go mo le fon mantra je meme balon ko abe Jammeh la ku kendo fon facilitate la zen so anyway wo mano atela political jerolem jeti but na politicianol biti lo la Gambia kono fo nga momo la politico kasabi adu manta accept la momo la ay lo political platform moto ka fo ko be Gambianol brainwash la wala ben nya kula ko ye Gambianol nya ku nyamen last campaign wato kono ya jele walakinna this 2021 logic ba wala sen fintindino de ha kan tankandi masi bola Gambia banko kan logic ba katonde ha real logisticianol politico kono wala sen fintindino ni scenario kono because no doubt Adama Barrow bulonga bale fa batata but amanson ka sobju amanson ka sorenda UDP ye fragmenteno mentationo sotole inim baro tema ila talante u betata baro say be fon you know locally mobilized kan you understand and the kind of rapport ye men soto don foy coalition oke UDP ko itil da the majority so leader be bole itel laya sainte ni Gambia ni ata coalition le bekela bank cooperation le bekela bank whatever bekela bank majority be APRC le bloc no so if we are to go by that the leader must come from the APRC party you understand adunde la jeroto anybody ngamenti je sainte anybody hein damanta jamme fongole manna ala internal willy bondi ka kono dia moye mense Gambia nyaton kaya Gambia manta pous palace la in the next 50 years to come amanke dankara melna ay doko yalon ne but they will not say these things ala secretary general including Mo Sabal he will never open his mouth to this pattern you understand because logically Momo is fighting for his own benefit you understand you know that when the UDP come I don't want to have a fracas with UDP because it's sangara tale itenintenintent no UDP still now they lack the capacity to run the country billahi senkalino wala ni wonte 2017 kananan 2018 kono ku jama tamata man sakunda hey yalo man sakunda e buka nyapin kam man sakunda kan nyeli nyapin kan tam man sakunda kan so this is why they couldn't go man sakunda logical ani sabaro wala kam man sakunda samba ya jamme alnala fatia beni ya jamme man sabari no ate move no la no but asabarta hani criminal ol yele you understand ediwot ñol sa na sabale ñol ni aje ya jamene wol be tamanta fo afutata da men ay sabaro leta
ni wonte no boy koltita la dambiya mbe ñoo moy lal assalamu alaykum wa rahmatullah patiol melbe congress doy parti yoni khalifa sala brinsa dawda la jamano kono abe ñaaton kaya ñino la politico you understand fo biti lola de brie la congress ke yi khalifa le nominate as their flag bearer udp bring e initiate ini eprc be mu flag neti kodi e be wuluta san kilon wala ko bring udp datita Ousseyn Dabo atelem ila flag bearer APRC fana Babili Mansa atelem na flag bearer so say munati na patiol bikaw fo doye ko alla flag bearer al nyanta falin na lesilam wala ya fo UDP ko alla flag bearer al nyanta falin na lesinam bari hani jamme kay e nyanta wo falin na e jamme e nyanta wo falin na okay fo jamme Mansa ya ken na wala tin na ba yalon Gambia na politico amateur politics wala be siari Gambia amateur politik me yalon ko denani calculation politico le wala siata Gambia kono yalon ni be mansa ni no la bari be evolve kan ne fa be kol kasabi kan de because ya je baro fa nan na nying tajirante ya nim be tata Gambia nol tole ay Gambia nol nyaayele kendek because ning ko nte kari le biya ta nyen la ta wole tambi ay ke mansa ke amano na fati je ni go ani kari ak ay diamo nole aneni mam bulak krap krap kol kono la tawale kambi amano wo fana man na fa soto jamme i sonta ma ban i man so ma ban i lafta la i man la fa la ban banku sambo alay wo hakilo dilala le ay wo makamo dilala le banku sambo hadama di maro ya jamme se bon ruler se bon leader ya ndasa ya lo ni ya lo munan na africa man sol fangol ya jamme tele mo jama mo holo ya jamme ni ala tagu man se jibe mansol africa la original mansol me yalon koy beketa mansol ti ay mansake aka tagu man se sotole mansake manke me yalon ko abina be netta jang siti la anen tuba bol be lola be natal la wala tuba bol yakili wati wati abitay biti dam kunna ani be boy la ani be wulla o manke man se ati de ko men sa dawda mansol en fine but at a fond la martaba mansaya martaba ni jambe la mansaya martaba they are two different worlds apart adun santen tel lañu political be melbe ka image na dindingol tolemba ke ba ko tol tolemba melbe ka image na amolete ko no meyalon ko ay wo kind of criteria soto gambia mbe chahan na janko ni ya jame botam buloko ni ya jame botam bulo kono nsita ko na banko be burka mbenim sala ko won hani alkiyama mol sen nim sala munati nan ka nyimbo amanke ko men ko laftala le fon stupita wala manke ko men ko you know ngate da male je no listen to the talks jame ala ya so mansaya hakilo lale mansaya hakilo woni tubabu karam manyo soto fenna woni tuba karam man yo soto fenna de ngo masol mel tambitana mel yalon ko niye jibe dro e fam ka lon ni ko nyemu mansa dala mansol lem ye dale ani mel yalon ko ni kere kere tana molli e mansa andi manke klinti de e manke klinti de mansol mel yalon ko wol data kamale ye wol be kelele ye fa klin the last manso men to taw lo kono wolem jammeti ala yo kurto dilala aya doko dilala aya makamo dilala aya hakilo dilala to represent ala four fathers of the indigenous African people reviving the African culture harmonizing the African system with that of the standard of the world today alaka wo keno mo clean le lifetime ko jamme botan del bulo kon
amakuno dia moye we are finished mo kana silanga wo famfo na dia ta moye ta dandu mo kana silanga wo abotan kono amanna la manza amanna kono dia moye we are done and dusted and gambia jamme mem be sobe ay mem be kisi kisi gambia la kullo court amma wo sata hani adama din clean ngo hani bi mba jawya la le nga kono city gambia la kuoto hey mbita no la nyato nyadi ate keno la ntida no nyato jamme ala like le sacrifice even though ani molle benu manza ka mele alongo su tatili ani hol benyola wala ni hol benyo ka but I effort mental fa mole bi je meyo effort taba ay suta nyaajal melke gambia la cour ama mirako na badin kulem ama mirako na area kulem ama mirako na dina kulem gambia la ko bari gambia kono fa mol do bi je wol mu kafri bambalol lit e bi je still e man la kula e buka ala worship jamaat ibu kata cojot iman la tenela ya ndasan ayala suta nya jake gambia no ye abaluta ka ay ala danaka fo ala ya kerekraye ay asamba dinkiratu dinkrame ya lonko nimbe ben koku danila ala ko ko ne futata nyin dinkiratu de habila junubol mebele konkon na mbekela ko men denani maram wo ko men ni tata hidola drone kata tawa ko damal surtout ni dunta ala la digra bu nyare ngol to do understand ngo bi le sita do bari gambia no ya lon ne menabe kering kebal bi jele mel ya lon ne menabe kering jamme ne ala kullo ku dol kacha ke ba dol yele wolbe siring iman son na nala ke da ya lon hey ni be kala hadama do hani manke dina dunke kotente ibekel hadama din toña folak foyeke hadama din fatiyari moti jamela fatiyari wolati na dole bangala jamela kanun hadama dinol ye wolati na dole bangala jamme politician non nete la fino la jamela ninga men fo jam ko o senda bonyo khalifa sallo nyol libe nyantana la no wolbe te la fino la jamela ila sondo mo kono billahi sen kali wolak politician will never like a truthful individual. Jamme is not a politician. Dokula manzole. Adu alaya na jamano la jamano me yalonko. He will awaken the African people. Ni jamme mo Cristiano tinum bi. Dunia ba hel la le santo. But because the Western form of governance abe marlin tuba bol le bloko no adun tuba bol i talentol be ala la na ya balia wole be farito vatiganol le catholicol le sorry for the christians but this is the fact you understand the west modern western governance a fountain and through these pillars le la yahudiyon kol le ñun vatiganol le you know catholicol le itel le nanatna adun this ideology of democratization of politics italy anana you understand so ndelvana blindly we fall into their trappings and their governance is always in line with you know destroying our beliefs not only religious belief of Islam not only cultural belief of our values or our norms not only that even our moral beliefs they destroy it so ninga man sa solo me yalanko atabello la won kunkon lekan ko wol sabatindi ka make so ko wol kana fala banko ka they will never like you this is the wall of dajjal this is the wall of islam and dajjal they have nothing in common ni afo dolie me yalanko e karantal demande ya o e ni malo kam info fo dajjal ya men son min dole qur'an kon stupidity أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم
epi artim kolu mbadi ngabbe an kolu mo kendol mbal kontona altoni mala kontoni mala na la family be alhamdulillah rabbil alamin tantre man saye ngeen ñaatili fenn la fenn na ñaatili na nabe benna olum munte olum sun karoti karolemu karo horomonta karolemu karolemu jinubu khafari karolemu karolemu ka baraji ni karolemu olum sun karoti ni kay bul samu dalle iblisa bari armadin setano ito mutano la o atute famale bulu armadin setano atute famale bulu wallahi alati ande sayyidina jibril khalla mokan kafo afo amaru ay sabari hani wallahi sayyidina jibril ajita nami ni molle kan ban dul mentu da duniya kono armadin won balo na le kafo sun karole mu ndita karome nan ne ma karole mu ibe ibul sam dalale ite fam armadin setano ite mu armadin setano le inyanta munke la men be kuma kurum fo la mbolle made men be dina fi ya rasul mbolle made ha karo fi la nata de hasde ay boje kon nante ay boje nafi ya boje kamere mere don kala epi asikan president yame kan ha karo fi le ni karo dum mu karo li e fefe fo karo ni karo kono kata ka fole ni la batolu ila sungol wale mutata wale bamuta wallahi abawe fo ala ele oto alinga barajo nyini alinga nyote madiandi alinga nafigi ya bula alinga hasidi ya bula alinga nanne umuta mbani mudu ni be kumala kuma fo kuma men kadi ala ye kuma fo kuma men muto nya sidoti fania ubula borola sungaro lemu ako ha ila balo la su abele kasunde hormandi karo de muñi karo de banul asakrini kolna dale akundi tambul asakrini asan fembulu ha ni sun karo armadu ko kudobe sakke non karo ko lokono bari ni sun karo de ni sun karo kata fo alayde ibi menkin ke sun karo ni kono fo la suwumuta wala amala suwumuta wallahi beta be fola laye de o to alingen haklodo e maringolo al siècle ni e courant compagnon be kuma la olle kan yaje courant compagnon meme mar ta courant ola te fon len tawulina o do mo duma tu arama baro nyanta gambia jubilale courant beta al hamen taw ni slomanta wallahi courant man nanda ta fon de courant man nanda ta 24 hours kurawu nyanda malale de kuran 24 hours umu kuran company man ta kunda kara liboto because ndeka na gaspo en kasane itila gaspo en kasane ha bara lañu kura tawtade fefende pour ka arba dugul torodo babili masla torodo ndolla sato ma famu la bari akunda ni kuran da suwanda eta kuloko for 2 o'clock in the night atala yaje kabri somanda ni kuraunata ale gas frigo ale la frigo ale jol men siti ke bla frigo kono deni va fola on the seven atala ikira iloti 8 9 10 11 12 1 2 o'clock kuraun sita toa ko lagu nukraw dada ay frigo natre ma dayele natre ma frigo ni dayele jani fano yeke 3 akulok 4 akulok 5 6 7 8 lem kraw bena 5 hours bar ngolu atekanila wallahi bar ñinu nga fo ngi ngonu na hajo te gambe di wallahi aduma gambe di ngol kalnde e min kan wolé mo Sénégal la di wolti Assalamu alaikum.